ñuy nuyu Serigne Bassirou waaye bi Serigne Thiaye wootee summi ay dàllam sukk nuyu Serigne Bassirou nuyoo bu tegg na nuyu murit bi nu génnee nee na mu ne ko sëñ bi day defar ku ma la bëgg naaj ne ko damaa gis tegg ñi nga jox Serigne Bassirou ak wor ma ji nga ko jox te du mel ni sax nit àgguma fa sunu war ma àggul ci moom nee na ñu xam ne day yaa moom yéen a bokk Serigne Touba tolloo ci Serigne Touba ba noppi nag yow nga wi ñu ko doxale nii nee na Serigne Thiaye ni ko ma sama dama bëgg nga xam ni man sama tolluwaay ci Serigne Touba képp ku ma gis ñu wax ni mos naa yegg ci ëttub Serigne Touba Serigne Touba mos koo digal wala mu mos koo tere kooke nii bu ma ko gisee su ma nangulee ma toog ci ëppatam dootuma fa jóg mu di ma digal ni ma tere kon moom pas-pasam moom Serigne Thiaye ci Serigne Touba foofu la toll woon ñëpp xam na ko nee na ma ne su jee wax dara ci waa ki moom Serigne Thiaye moom Serigne Thiaye mosta wax dara ci Serigne Touba mu àgg bu jee wax dara maanaam wax ñoo xëy wax ña day àgg ndax pas-pasam du rëy nee na kon nag ñun ñu ko yaakaar di ko xeeñ nan delluwaat ci loolu bu baax ndax jamono soxla na ko yëngu-yëngu yi bari na xat-xat yi bari na waaye nee na nag nalay roy di ñëw sunu royee yi moom ak tàllume roy di ñëw dëkk àdduna yor yi moom yërmaa leen ñu roy di ñëw bëggante dul xam benn jafe-jafe te lu ñu yóotu dana nañu jot kon nee na nag góor-góor lu baax nee na Serigne Thiaye ñu ko Serigne Touba jaral ñun ñëpp teg nañ ci suñu wër nee na loolu ma ko waxee lépp loo xëy wax da koo liggéey Serigne bi rek daawu ñu jëfandikoo dara lépp ci Serigne Touba la koy delloo nee na boo dem alal yi gars yi ñu ngi xëy dem ko daan yëkkati di ko teg ci loxo moom Serigne Thiaye wala Cheikh bu ñëw siyaare ko alal nee na ak li nga xam ne moom moom la daan di liggéeyee ci doolee boppam di ko fay ci ay yaaraam nee na yooyu yëpp daawu ko xëy a jëfandikoo da ko daan def lépp ci liggéey Serigne Touba bi nee na kon nag nan xam liggéey Serigne Touba dafay jëriñ nee na loolu mu def lépp li ko ci Serigne Touba fee ak may ji ko ci suñu borom defal nee na ñun ñëpp lay teg nañ ci ba tey mi ngi ci xoli ñëpp ci xoli tàllu yëpp la ko may nag daal liggéeyee borom liggéeyee Serigne Touba ba am gërëmam liggéeyee doomi Serigne Touba yëpp ba am seen gërëm liggéeyee Cheikh Serigne Touba yëpp ba am seen gërëm liggéeyee ñëpp ba làq gërëmal ñëpp looloo tax day suñu borom def ko ci xol yi ñëpp nee na kon nag ku bëgg lu baax bëgg am dara ci Serigne Touba na nga roy loolu bu baax a baax ku baax ki yéen a mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm di jéggaan di guddaay waxtu wi ndaxataay waxtu wi waaye sant na bu baax a baax gërëm nañ leen bu baax a baax di ñaan suñu borom day saxal fi jàmm ak yi war yaatu ci barke borom Touba Serigne bi nee na na xel yi dal na xel yi dal te nee na loolu sax ci li nga xamante si moo ne indil ni ma indil ni jàmm muy liggéeyal Serigne Touba nee na loolu ko Serigne bi doon waxe ni liggéeyal Serigne Touba ak di yi Serigne Touba dana fekk fu dara newul mu def fa dara
fekk lu tuuti